salaamaaleykum kon ñu defaat ak taxaw seetlu ci li nga xam ne moo am ki démb jàpp tey fële ca réewum Iran ni ki nga xam ne seen président di Ibrahima Raïchi moo doon amal tukki boo xam ne ma ngi ko doon amal ca Azerbaïdjan oriental ñu koy tuddee Azerbaïdjan Sharqiya nga xam ne foofu la doon amal ab tukki ngir inauguré benn liggéey boo xam ne ni def nañ ko fa. Donc foofu la defee soog ci accident boo xam ne ni hélicoptère la waroon délégation bi nag nee na ñetti hélicoptère waaye benn hélicoptère bi rek moom moo daanu ci kaw montagne di tund woo xam ne ni ña doon ñëwoon ngir xeetali leen sax lu jiitu ñu fay ay agsi amoon nañ jafe-jafe lool mooy ay waxtu yoo xam ne ni réewum Iran ñi ngi nekkoon ci soog nekkoon ci tiis ak njàqare ndax seen président bi lan mënta am benn nouvelle ndax mi ngi dund wala déet. Donc nag xibaar bi démb ci guddi ay boori 4 heures jàpp 5 heures du matin ci leen confirmé faatu Ibrahima Raïchi ak jëwriñ ji dénk wàllum bitim réew ndax ñoom ñëpp ci hélicoptère bi lañ bokkoon waaye du ñoom dong képp koo xam ne hélicoptère boobu yow duggoon nga ca da ngaa mujj daal di faatu comme nataal bi dim ko gisee hélicoptère bi mu daanu dafa tàkk. Donc lu jiitu loolu nag ki nga xam ne mooy guide suprême bi tàmbale woon na di dalal seen xel te moo di Ayatollah Khomeini donc waaye mujj nañ tàggane daal dina faatu jamono ji nag Mokber moom moo war a jiite réew ma ci diiru juróom fukki fan gën ko néew kon fii ak juróom fukki fan man nga ne daanaka ñaari weer réewum Iran dana tànnaat beneen président ci élection comme ni ko article 123 ci constitution iranien bi daal di wax. Premier vice président bi moom moo koy wuutu ginnaaw bi mu ci amee ndigalu guide suprême bi ndax foofu ci réewum Iran ñaari ñi gën a kawe ndombal tànk mooy président ak guide suprême bi mooy Ayatollah al Khomeini moom yi nga xam ne révolution iranien bi amoon moom joxe na ca lu bëri donte mi ngi woon en exil 1963 waaye 79 bi ni yëfi di jeex ñooy daaneel empire laïque ba fa nekkoon di taxawal république islamique loolu yàggut waaye boobu def na ca lu ne ndax Iran laata muy doon république islamique nguur ga fa nekkoon moom mooy empire boo xam ni état laïque la diggante 1925 ba 1979 donc Iran nekkoon comme réewum tubaab bi rek daanaka ña fa doon àtte daanaka xam-xam boobu la ndeeroon doxalin boobu la noonu doxale waaye ban gisee ne nag lii dafa war a jug ci la révolution da am daal di fépp ay manifestation am fa ay doomu aadama faatu fa empire ba daal di daanu Ayatollah Khomeini ak ñi mu àndaloon daal di taxaw république islamique daal di daaneel empire ba ca nekkoon loolu mooy résultat ba nga xam ne moo jógee ci révolution 1979 bu Iran. jamono ji nag critique moo amagut moom moo tàmbalee am jëmale ko ci république islamique bi. waaye accusation amagut waaye nag am na ay questions yi ni posé yoo xam ne nii soo moytu ci ay accusation la jëm ñi ni critiqué mooy république islamique bi dañuy wax ne réew mu toll ni Iran nga xam ne mooy réew mi ëpp ay noon daanaka ci àdduna bi daanaka mi nga wax ne bokk na ci réew yi ëpp ay noon ci àdduna bi boo génne waxuma la ak réewum occidentaux yi may France Royaume-Uni États-Unis waxuma la ñooñu rek waaye daanaka réew yi arab yi sax am na réew yoo xam ne sax li ñu jëflanteeg Iran daan ko mooy loolu. donc réew mu toll ni Iran ak ni mu bëri ay noon ci àdduna bi ana daan moo tax accident bi daal di am ci anam boo xam ne daal yëf yi leeru dafa luus lool ndax bu fekkee ñetti hélicoptère moo départ na wutali Azerbaïdjan oriental ñaar ñi dem ba àgg te benn bi àggut fa la président ba nekk donc foofu da ngay poser ay questions yu bëri question yi taxaw nag te nga xam ne mën naa dem ba indi ay accusation mooy ñu bëri ñu ngi commencé seen xel di commencé ñaaw jëm ci réew occidentaux yi comme lu mel ni la France wala les États-Unis Allemagne Italie xeetu réew yooyu nga xam ne leen tudde les pays occidentaux ndax ba jamono ji réewum États-Unis joxe góor ay condoléances am ngir jaale donc loolu ay question la yoo xam ne suñu amul réponse bi rek mën naa jëm ci ay accusation yu grave waaye ci jamono jooju tamit ñu ñaan yàlla rek mu doon ndogalu yàlla te loxob doomu aadama bañ cee dugg
waaye bis bi ci loxo doomu aadama duggee te ñu xam ban réew la su moytu boobaa mën naa indiwaat beneen jafe-jafe ndax ñun ñëpp ñu ngi fàttaliku faatu général Kazimi kenn la ci général yi nga xam ne bi Donald Trump di bëgg a wàcc ci nguuru États-Unis ci lañ ko faat ca Bagdad ca Irak donc waraloon na Irak daal di fayu daal di rey ay soldats américains yu bëree bëri ba États-Unis dafa mujj daal di téye loxoom bañ a fayu waaye États-Unis jamono jooju bu riposté waatoon rek bu boobaa troisième guerre mondiale sax mën naa am ndax général al-Kazimi dafa doon ko am njëriñ rawatina nag tey kii nga xam ne faatu na te moo di Ibrahim ar-Razi bu fekkee daal loxob doomu aadama dugg na ci wala loxob réew dugg na ci kon nag bu boobaa daal mën nañoo xaar lu ne waaye nag loolu lépp ay enquête rek moom moo ko mën a wane ndax ala kulli xaal moom ay enquête dina ci am ñu xool ak faatoom nan la ñëwee donc nag xibaar bi mu agsee ci réewum Iran nag ni ñu koy jëlee moom mooy laataa sax ñuy joxe xibaar bi gis nañ image yi ay nit dem ci jàkka yi ak ci jumaa yi di def ay ñaan ngir ñaanal seen kilifa googu donc tamit du ñàkk tamit ay manifestation de joie maanaam ay ñoo xam ne dañuy kontaan ci mbir mi ndax li wolof naan lu metti ci ñenn ñi day neex ci ñenn ñi ndax ñu bëri doon jàppoon ne kii faatukat bëri na ay opposants yu faatu ca réew ma yoo xam ne ni moom moo joxe woon ndigal kon donc du ñàkk ay ñoo xam ne dinañ feeñal seen mbégte ca réew ma donc loolu mooy première information yi nga xam ne moom moo bàyyi ko foofu ca réewum Iran. donc moom mi faatu nag ku xam réew ma na muy doxee maanaam du gan ca réew ma ndax lu jiitu muy nekk président nekkoon na procureur général nekkoon na procureur adjoint doon na liggéey ci justice bu bëri yàgg-yàgg moom ñi ngi ko xamee ci année 1980 yi li ko dalee 1980 jàpp jamono ji lam fa def bëri na lool bokk na nag ci ñi nga xam ne opposant yi moom lañ gën a bañ ndax doona jàpp ne lu ëpp ci seeni droit daf leen koo xañ ndax dañuy wax ni diggante 1980 ak léegi la fa faatu ci ay opposants yoo xam ne dañ leen exécuté maanaam dañ leen condamné à mort ñu war leen a faat moom mii ci loxoom la jaare ndax bi nga xamee ne taxawal na république islamique ña doon taxaw di opposé wu ak manifestation yoo fa amoon ñu bëri da leen ca faat ñu leen compté ci ay junni opposants yoo xam ne nii nee na seenu faatu ci moom mi la bàyyi ko ci jamono yi nga xam ne moom loxoom mi ngoon ci système judiciaire bi nekkoon procureur général en même temps tamit nekkoon procureur adjoint donc dañ koy tuuma yooyu dañ koy tuumaal rawatina nag ci at mi ñu mujj mooy faatuk Mahsa Amini di soxna soo xam ne ni ñàkk musóoru ci la ko takk der yi jàpp woon ba ñu ne dañ ko bundu xatal ba dem mu faatoo bu ko defee amoon na ay téeméeri doomu aadama xam ne faat na leen ca Iran ci at mi ñu génn suma jum septembre 2023 la septembre 2022 la woon bu ko defee ci la ñu bëri daal di ñàkk seen bakkan ci ay manifestation yoo xam ne nii saa yu masaan am ca Iran rek répression bi maanaam tontu bi day doon tontu fitna réewum Iran moom saa yu fa manifestation boo ko amee rek réponse bi day tàng lool ci ñi manifesté wu yaakaar naa ku jàng histoire tuuti yaa ngi fàttali ko vendredi noir suñu waxee vendredi noir ñi jàng tuuti ci histoire danaan xam ne bis bu tar la boo xam ne nii réewum Iran du ko fàttali mais boobu ci biir révolution bi la nga xam ne ay manifestants ñoo doon manifesté wu jàkkaaroo takk der yi di tiire seen kaw comme ay weñ ñuy dee ñuy daanu donc réewum Iran moom waaw maanaam wàllum fitna ak yu ni demee bakkan yu rot yàgg na fa lool sax da nga koy te bokk na tamit ci réew yi nga xam ne moom mooy réew yi gën a mag ñi jàng histoire xam na lu ñu tuddee Farish jamono yente ba am na ñu daan tuddee Farish moom lañ tuddee ci arab perse ñi jàng histoire yenente bi maxarikaat yooyu ñu doon jàng ñooy Farish jamono ji moom mooy Iran ñoo la France yi tuddee Perse les Perses jamono ji moom mooy Iran nga xam ne ñi jàng histoire bi xam nañ loolu donc kon Iran lu am kii la lu am taarix la bokk na tamit ci réew yi nga xam ne république islamique la islam la ni àttewoo donte nag dañoo am seen constitution boobu waaye constitution boobu doon koo tëggee ci l'islam comme ni nga mën a amee Pakistan wala Mauritanie ñoom ni nga amee seen constitution boo xam ne dañ koo xoole ci l'islam donc ñoom réewum république islamique
mais république islamique bu Iran tamit seen àttewu ci l'islam tamit dafa tar lool. waaw dafa tar lool donc kon kooku mooy Raisi faatu na bi mu am 63 ans biñ ko fay nag yàggut mandat bi premier mandat ci la toll suma juumul ñaari at juróom-ñeenti weer ak fukki fan ak juróom-benn la defagut ci nguur gi kon moom mandat bi sax daanaka day doog a xaaj ka jiite woon réew ma mooy Hassan Rouhani moom mooy doog a daanu moom mu jël nguur ga. donc ñu ngi ko faloon 18 juin 2021 mu jël fonction 3 août donc élection yooyu amoon na 73% ndax dafa doon élection yoo xam ne ña voté bëriwul ndax boobu électeurs yi ñu ngi tolloon ci 59 électeurs mais 29 yi ñoo dem voté moom am ci 17 millions amoon na tamit élection yi amoon na ci 4 bulletins nuls 4 millions bulletins nuls mu nekkoon élection yu xawoon a xorom ndax taux de participation bi su ma juumut ay 46 jàpp 48 yooyu la tolloon ñu voté bëriwul waaye bulletin nuls la tamit àggoon na ci 4 millions donc ci la falo yem ak tamit ak falom yem ak tamit réew ma nekk ci naqar moom daanaka mandaam bi yëpp ci fitna la ko gouverner ba gis nga nim ñàkkee bakkanam ndax bi muy jot réew ma 2021 rek boobu ba fekk adduna bi nekk ci li ñu tuddee coronavirus donc lu bëri ci adduna bi daal di taxaw ñu génn ci 2021 dugg ci 2022 tombeek faatu Mahsa Amini di soxna sos moo xoon sànq réew ma daal di gën a yëngu nag kenn amut jàmm waaye ñu dugg ci 2023 tamit gis ngeen la xewoon ca mosquée Al Aqsa ca avril bi jàll ba ca topp ñu dagaat ci 2024 tamit ci octobre bi gis ngeen tamit Hamas attaqué bi mu attaqué waat Israël wala fay gi mu fay ci Israël muy ñetti at yoo xam ne daal nekk na lépp tamit ci ay naqar la ak ay fitna ba ni nga xam ne daal dinay faatu. nataal bi ñu gis photo bi ñu gis ci photo yi mujj la photo bi démb la ko def boo gisee foofu yaa ngi gis benn barrage moom ñaari drapeau ci kaw foofu mooy frontière Iran ak Azerbaïdjan gis nga ñoom ñaar gis nga rëdd weex boobu moom moo xaajale Iran ak Azerbaïdjan donc foofu la taxaw doon nuyoo teg beneen président bi photo boobu démb la te ñu jàkkaar lool te mu fénqale loxo yi noonu kooku mooy jëwriñ ji dénk wàllu mbitim réew. wax nañ ne hélicoptère bi juróom-ñeenti personnes la defoon waaw hélicoptère juróom-ñeenti personnes la defoon donc nataal bi soo moytu daanaka moom mooy nataal bi mujj ñu gis ko muy dund ndax ni ki démb la ca frontière Azerbaïdjan ak réewam te moo di Iran.